asalaamaaleykum mbokk yi fi teew ñu ngi leen di jottali nuyoo bu bàyyikoo ci sëriñ Thierno Fally Diouf xalifa sëriñ Aliou Diouf Lambaye yàlla na fi yàgg te wér ànd ak doomam yi tedd yëpp kër sëriñ Aliou Diouf Lambaye góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Abdoulahi Diouf mi ngi xalifa sëriñ Thierno Diouf Lambaye mi ngi nii ànd ak ay doomam ak ay rakkam ak ay jëwriñam sëriñ Ahmadou Diouf moom sëriñ Mouhamadou Fatou Diouf mi ngi fi ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak ay jëwriñam sëriñ Daam Jàbba moom sëriñ Basiiru Diouf mi ngi nii toog ànd ak ay rakkam ak ay doomam ak ay jëwriñam sëriñ Basiiru Diouf moom sëriñ Xasan Diouf mi ngi nii toog ànd ak ay rakkam sëriñ Alxaaji Diouf moom sëriñ Masamba Diouf mi ngi nii toog ànd ak ay rakkam kon sëriñ Jiili sëriñ Thierno Fally dafa wax ne moom njaboot gi mu àndal doomi boppam yi ak ay sëtam ak ay taalibeem góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi bis bii nga woote te dundal ak bokk rekk tax nga woote ko ak it xam ne ku am wayjur wu góor am nga wayjur wu jigéen te sa wayjur wu jigéen sëriñ Thierno Diouf Lambaye meññ ko tax bis bi nga tuddee ko sëriñ Aliou Diouf Lambaye moo tax bi nga leen ko cëralee koo gis ak koo gisul jàppal na ñëpp ñëw nañ góor ñi ak jigéen ñi foofu waaye mën a nekkit xelam a ngi fii tey jii ñëpp ba ca ñi ci bitim réew kenn ku nekk ngi woote ñi mënta ñëwit ñu ngi ñaan nga yàgg a woote bis bi te amee ci ngërëmul sëriñ Fallu ak sëriñ Abdul Fatah sëriñ Jiili mas na wax sëriñ Thierno yàgg na ci jamono boobu ngay màggale ci biir këram ga ca Touba maam bis nuy waxtaan ma ne ko yonent yi day dañu daa ñaan sët yu mel nii sa sët bii ay sëti sët kon nag noonee nga xamante ne bii ñu baax ña dañ ko daa ñaanee loola jógu fi mooy sa teewaay bii mooy sa toogaay bii lii nga def lu rafet la lu baax la ndax sëriñ Fallu bu kenn rekk doxee sa diggante ak moom sëriñ Thierno Diouf Lambaye kenn rekk dox sa digg ak moom am nga kër way jur wu góor mu matale lépp ci wàlluk càng waaye bu dee ci wàlluk taalibe it am nga kër way jur wu jigéen boo xamante ni bii wàlluk taalibe lépp matale na te dox yi nu yoon wi moom ginnaaw ba ngeen doonee ay sang bi ci gën nag mooy ki def sang ba noppi nu ngoo doon ab taalibe te fii nga xamante ni bii tey sa maam ju baax ja daa waxtaan ak yow ngay waxtaan ak moom muy sëriñ Thierno Diouf Lambaye rafet naa njort ci ne ab taalibe moom xanaa lum ca xamut waaye lam ca xam lépp wax na la ko nga di ko dégg sant nañ yàlla it bi nga xamante ni bii yëmut ci mu wax la ko rek dala ko wax ba noppi nga di ko jëfe kon woote nga sëriñ Fallu mi nga xamante ni bii tey moom ngay fàttaliku di ko sant te murit yëpp ak jullit yëpp war koo ànd ak yow cër mënta gën a rëy loola tudd gii nga ko tudde sëriñ Aliou Diouf it nga xamante ne bii sëriñ Aliou mii nga ko tudde lépp daraam daa génnut sëriñ Touba ndax li ma ci jot a wax lu néewagul néew muy soxna Walimata Jenn mi nga xamante ne bii moo meññ sëñ Thierno Diouf Lambaye sëriñ Aliou Diouf Lambaye bi demee bi sëñ Touba demee ci géej gi dañ koo yeesaloo Touba kërug Touba ga ñaari yoon ba mu ñëwee yoon wu njëkk wa dafa fab soxna Walimata Jenn jox ko soxna Hawa Bousso mii way juru sëriñ Mouhamadul Fadil mu nekk fa ñetti at kon bu loolu amee yàlla dogal nga génn ci diggante boobu fekk nga yow ñu fàggul la démb tey door a ñëw ndax kat góor ñi moom daanañ leen joxe waaye nga joxe sa soxna te booba soxna Awa Bousso la ko jox mu am fa ñetti at ba muy dellu siwaat di yeesalub ñetteel ba ca la ko soxna Awa Bousso door a joxaat soxna si ne ko yaakaar naa noo bëggan mu mel na nii loo bëggan mu nekk ci nekk na ci
kon kookee tey moo meññ sëñ Thierno meññ soxna Mariama mi nga xamante ni moo la meññ kon génnoo sëñ Fallou fenn ñu ngi ñaan nag nga yàgg a woote ñu yàgg laa wuy si te nga amee ci ngërëmul sëriñ bi ñu ngi ñaanal sa waajur bu baax wi sëriñ Abdul Fatah fanu gudd lool wa ànd ko wér te xam ne yéen ñi di ay doomam day mënu leen koo fay te deseelu leen dara ndax tey jii jaarale gi leen suñu borom jaarale ci moom lay xàqam ci yéen matal na ko ndax tur yii mu leen tudde ndax lay jiit tur wi nit da nga koy wutal waajur bu baax te xam nga ni lii ma wax fii tey ñooñee meññ sa waajur wu jigéen kon wutal na la waajur bu baax ba mu la wutalee waajur bu baax it nga gane àddina tuddi na la tur woo xam ne fii nga toll tey bu ñu leen tànnal ci diine ji tur bu gën wi mu la tuddee doo mën a tànn tur bu ko gën ba nga matee jàngit jàngal na la nga jàng alxuraan ba mokk rub bind kaamil jàng xam-xam ba ne ar mu def lépp taalibib sëriñ Touba nag nga doon taalibib sëriñ Touba boo xamante ni moom ngay waxee moom ngay doxee kon sëriñ Abdul Fatah moomu loolu yi mu def ci yow te defal ko ñëpp noo ngi ko ciy sant di ko ci gërëm di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram moom nag dafa am tawfeex sëñ Fallu ndax tawfeex sëñ Fallu ji bi ci jëkk rek mooy képp ko xam sëñ Fallu boo ko ne jàkk doo laaj ne kii kuy way juram kon loolu ab nuyoo la bu ñuy tàmbalee ba àgg ca barab ba door a gën a yaatal kaddu yi ndax sa kilifa yi dañoo xaw a sonn ñu ngi jéggulu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Ndam kaddu yi kontaan nañ ci lool ñu bëgg a dégg lépp parce que la dégg nañ ko. ndax la ci lañ ci ñëw fii la ci desoon joxoon nañ la ko motti nañ ko waaw bismillah jox waaw bismillah waaw li sëriñ Dame wax doy na sëkk waykat ba dafa wax sëriñ Fallu ne ko sa ëtt boo jur ba nga xam ne mooy jëwriñu yonent bi ku itti masa tax a jóg moo xam ci saw yaram moo xam loo bëgg boo ci ëttam ba bala ngaa dellu itte ja faju yamna alxadima allasi ma xalla saaxatahu mustanjidun xattu illa naala haazatahu kon ëtt boobu mooy ëtt bii li ma ci wax ci gàttal rek aaj yëpp na faju bu ñuy juree sooma baawaan la ca maam saata koy jël wallaay bu lag lekkee aloom cooya tax magaleem sëriñ Jili Mbàkke la ca maam saata koy jël yaa digéen ba mulaan Mbàkke balla bu ñuy juree sooma baawaan ay la ca maam saata koy jël ba yawmal xiyaam ku ni ba yawmal xiyaam yàlla na nga siyaare ji Seydina Muhammad yaa di géej ma mulaan ñay bu juree sooma baawaan ay la ca maam saata koy jël ba sëriñ Jili Abdou Fatah Mbakke sëriñ Abdou Fatah mooy sa baay ay la ca maam saata koy jël ba sëriñ Jili Abdou Fatah Mbakke sëriñ Fallu Mbakke Balla mooy sab maam ku sopp sëriñ Fallu Mbakke jógal taxaw màggal ko jóg leen taxaw yelab seeni bakkaar bur yàlla jéggal leen ay la ca maam saata koy yeey sëriñ Jili Abdou Fatah Mbakke Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke mooy sab maam ay la ca maam yaa koy jël ba yawmal xiyaam
Serigne Jili Abdou Fatah Mbacké maam Thierno Diouf Lambaye mooy sa maam soxna Mariam Diouf mooy sa yaay waaye maam Thierno Diouf Lambaye mooy sa maam ay la ca maam Serigne Jili Abdou Fatah Mbacké yow mi borom leer nanga nu def nu mel ni weer aar nu te dàqal nu ak reer ba sunu xol yi du mel ni xeer Serigne Jili Abdou Fatah Mbacké yow mi borom taar sunu lépp ngoog na nga ko aar sulil ñuy ndam kaay fii jaar doole xeewal fari bakkaar doomu Serigne Fallou Mbacké ngoogu